بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. mu mel ni ku tudd pont nag foog nga tudd pied bu téye pont bi looloo tax almaarifa bu nekkee pont nañu jàpp ni ñaari pied yi ko téye tax mu taxaw benn bi alxaqiqa la tudd benn bi alsharia mu des nag beneen mbir ndax dama leen wax ca waxtaanu gànket ni leen sharia def di ñam wu tàng te ñam wu tàng ràcc baax na ca ndax nga lekkee kook sago mu mel ni alxikma la sagesse mooy kudd bii ràcc al sharia pour ñu mën ko jariñoo looloo tax sunu borom yonent bi nga xam mbiram daf ñu teel a avertir xëy na baat bi dana ñëw ci place am parce que baatu avertissement ñun bari nañu ko déggul ci ñun mana ci arab mooy taxdir dinañ ci ñëw li mu ñu avertiré moom yonent bi mooy dafa wax ni bala ngay wuti li ni meng te ump la jéema la xam li ni jonn te ump la ba noppi ndax li ni jonn te ump la bu leerul la ni meng te ump la du leer kon nag tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi daatillah waaw ba ngeen a xam yàlla ñu ni ko waaw mu ni bu leen xalaat ci jëmmam parce que bu ngeen xalaatee ci jëmmam seen réer yokk waaye xalaat leen ci bindam ndax ko xalaat ci bindam bu sa yitte gàttañ luwul mën nga dem ba joti ci moom law taallaqat himmatu l insani bi ma waraa al arshi la naalatu li tax mu wax loolu moom yonent bi Muhammad moo di relation mbindeef ak ki bind buñ ko doon melal tey dañuy wax ni autoroute la dafa am aller ak retour aller bi rububiyya la moo tax ubudiyya rekk moo cay jaar ale bi rububiyya la rububiyya bi nag bu la neexee étape par étape
ni ngay gisee feu ci autoroute nga yegg si ci bii mu taxaw loola nga demaat ba ci beneen mu taxaw loola nga demaat ba ci beneen mu taxaw loola yàlla it autoroute boobu jëm ci moom am na ñeenti feu boo dawee tuuti parce que étape bu njëkk bi mooy rububiyatul ijaadi wal xalq moo tax doo brûler les étapes waaw fokk nga taxaw xam étape bi nga franchir lan la lu tax yàlla sàkk la lu tax mu bind la lu tax mu indi la dafay laaj nga xam ko parce que boo ko bëggi jàng moom tax xamoo lii du sotti deuxième étape beneen feu ba ñëw mooy rububiyatu taalimi wal irshad lu tax yàlla bindu la rek bàyyi la ak sa bopp ay ma nga ca topp lépp lu tax nga war yëg ni am nga boroom yàlla dina ko def rawatina jàngal la xamal la ba nga mën gëm ni li mu bind ku la fi tane amul kon njàng moom nooy def ba mu féete la fenn kooku deuxième étape la troisième étape bi mooy rububiyatul in'ami wal imdaad moo di kenn ku ne boo indee salaire ci sa kër dañ lay laaj foo ko jële nga ne entreprise sangam bi may liggéey waaye fekk na am na lu jiitu salaire bi te mooy xéewal gi ngay wëlbatiku te manquéegul te benn kayitu embauche amul kullan numit kullan numit moo indi imdaad kon nag rububiyatul in'ami wal imdaad ku ñu waxul ni embauché nañ la te sa li nga soxla dara tardeekul Senelec ngay jàmbat ni courant dafa coupé waaye jàmbatagoo jant in'ami wal imdaad ku ñu waxul ni embauché nañ la te sa li nga soxla dara tardeekul Senelec ngay jàmbat ni courant dafa coupé waaye jàmbatagoo jant bu waxtam jotee mu ñëw jàmbatagoo weer bu waxtam jotee mu ñëw sama ventilateur bi dafa paan tàngaay baa ngi may rey ventilateur bi ngay jàmbat waaye jàmbatagoo ngelawu yàlla waa SDE seen ndox mi di dafa am problème seen ndox mi dafa xonq wala dañ ma coupé di saaga te géej gi feragul dex feragul taw taxawagul yépp ngi ñëw te ki ko nangoo ki ko nangulul yépp ku ne di nga jot sa wàll kullan numit kooku di beneen étape nga war ci xalaat étape bu mujj bi ngay franchir nag mooy rububiyatul istixlaaf wa takrim
biir yooyu yépp nag yàlla bindi leen ba noppi mettraat leen ci sa disposition yow nit ndax ni yaay xalifaam waaw bu la neexee rendi mala ndax ni yaay sangam bu la neexee buddi gàncax ndax ni yaay sangam lu la neex jëfandikoo ci kaw suuf ndax ni yaay seen sang yooyu yëpp nag boo ko dajalee est-ce que amul benn delloo batt ci ndaa foog mu am te jeexagul jox na la alxalq wal ijaad jox na la al taalim wal irshaad jox na la al inaam wal imdaad jox na la al istixlaaf wal takrim jox na la ko mais teewul retour bi mu bloqué rububiyya bi ubbi uluhiyya jox la uluhiyyatul ibaada boo jaamoo ak nu jaamu ga mën a demee mu bañ la xool yow te xool yéene bi nga ko joxe ñaareelu étape ba mooy uluhiyatul iyaada nga nekk ci àdduna boo xam ne lu yëngu nga tiit te boo tiitee muslu ki lay musal kana a'uudu bi rabbil falaq ki lay musal kana a'uudu bi rabbin naas ñi ngay muslu ñana ka ca yées mooy min ash-shaytaani rajim kon yooyu yëpp ci uluhiyya boobu ba tey ci retour bi ba mujjee étape bu mujj bi mooy uluhiyatu du'a nit dafa tumuranke tumuranke ma tax lu ne kàkk rek mu jaaxle yàlla bëgg a dundal yaakaar ci moom moo tax mu jox ko ñaan wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib sorewuma leen gis nga ki la defal loolu yépp bu xullee bët sax na sa xel dal ndax ba muy def loolu lépp alak la taxul ki def loolu yépp bu la xullee bët na sa xel dal parce que ba mu lay defal loolu yépp nga gënal ko ñépp a tax kon nag yaa ayyuha alladina amanu ya qul waaw yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah ndax inna allaha yaghfiru dunuba jamian